ci ay waxtaanam ci yitte ju kawe ji nga xam ne andi na ko te mooy li nga xam ne moom la fi Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul andi mbirum sëñ bu mag bi li ko wutale ak mbirum ñeneen ñi mooy yitte ju kawe ji ndax sëñ bi muy ñëw moom fi la fekk nit ñi ñuy julli te taxutoon ñu baax meluñ na nit na suñ borom bëgg ñu mel ko fekkoon na ñuy woor te taxul ñu mel na suñ borom bëgg nu mel ko waaye sëñ bu mag bi dafa ñëw andi li sëñ Murtadaa doon wax léegi mooy yar nit ñi ci yitte ju kawe ñu xam ne am na yeneen i cër yoo xam ne mi ngi ci ginnaaw cër yi nga xam ne moom lañu xamoon te daa ko bëgg moo tax léeg-léeg da ngay gis sax moom sëñ Tuubaa day defar nit ba mel na yàlla bëgg ba noppi mu di ko xemmem loo waat yeneen i cër yi nga xam ne nag nekk na ci yu gën a kawe yim nekk moom gis naa ci kenn koo xam ne ci majmuatul wasaayaat bu Cheikh Abdoul Ahad Mbacké dajale ca la nekk taalibe sëñ Tuubaa la bu mu gërëm sëñ bi ci boppam moo ko wax ne ko yow ci maj suub ya nga bokk ci xasida gum ko jëmale woon ab leetar di ko ci soññ te njëlbeen ga ma ngi koy wax naan ko xillil kaniini yu man xadd qiila inna lahu jazban ilallaahi xatta xalbuhu bahara kooku kon sëñ Tuubaa seeral na ko ni maj suub la waaye teewut ci biir nag ma nga naan ko waxalam bi anna kulla maqaamin fawqahu rutam na nga xam ne maqaama moo mën a toll ak cër boo mën a am ci sa diggante ak sa borom am na beneenub cër bu ko féete kaw boo xam ne da nga ko war a am kon mi ngi koy xemmem loo cëri suñ borom yooyu te loolu yitte ju kawe mooy li nga xam ne moo koy maye loolu gis nañ ko lu bare bari ci njàngaleem sëñ Tuubaa am na it foo xam ne ci biir dénkaane boo xam ne ci majmuwaatu Cheikh Abdoul Ahad boobu la nekk ba tey dénkaane bi mi ngi tudd doonaka yaa mahmudu ma nga tee wax naan fa aadi himmataka fi umuri dunya wa uxra tuwa bil ujuri wala tualliqha bi shay'in fi zaman min an naqaisi bi sirrin wa alan na nga yëkkati sa yitte def ko mu doon yitte ju kawe kawe bul yam rek ci yitte yu suufe yi wala cër yu suufe yi di ko bëgg waaye na nga tànn ci cër yi gën a kawe te dox jëm ca waaye itam ca biir nax ju xadaa il xaaj danañ ci fekk lu mel noonu mu naan wal tajmaa il himmata fi ma tatlubu bil iltifaatin li sawa ma yajibu wala takun linnaasi sastimaai loolu nag lu am solo la walillazi hum fihi min nisaai wax ni na nga dajale sa mbir dajale sa yitte yëpp li nga bëgg lépp nga aj ko ci yitte ju kawe ji sëñ Murtadaa doon wax nii te boo sooboo yoon woowu nag yoon woowu nga xam ne mooy yoonu yitte ju kawe sëñ Tuubaa nee na bul diglu jeneen wax yëpp wax yoo xam ne daf lay tayyalloo mbaa mu lay découragé mbaa muy dox ci sa diggante ak loolu na nga fexe ba wax jooju bu ko déglu loolu nag sëñ bu mag bi daf cee yar taalibe yi sëñ Tuubaa yi waaye ak njabootam itam da leen cee yar mooy ñi nga xam ne mooy ñi mu njëkk a am te tarbiya leen jàngal leen wala sax ñi nga xam ne ñoom ñoo mujj gannaaw bi ñoom ñëpp ku ci nekk bu jëfee mbaa mu wax doo ko xàmmee ak ki nga xam ne moom la sëñ bi tarbiyal boppam ci loxol boppam loolu mën nañ cee joxe misaalu turandoo sëñ Murtadaa mii toog muy sëñ Murtadaa Mbàkke Xaadimu Rasuul mas naa toog ak sëñ Modou Moussa bi ñu toogee sëñ Modou ñu teg ndabul xéewal li sëñ Modou Moussa ni mu gisee sëñ Murtadaa di ko xéewloo ci bool bi nee na mooy na ko sëñ Tuubaa tarbiya woon moo ko sëñ Fallu ca Ceyeen Jolof te ba mu leen koy jàngal booba sëñ Murtadaa fekkewu ko waaye ñu gis ne la sëñ Murtadaa fekkewutoon moom bi mu ñëwee booba ci saahir di tuut tànk noppeegul sax xëy na ci am njàngam sëñ Modou Moustapha gis sëñ Murtadaa di jëfe loola nag lu sëñ Tuubaa yàgg ñaan la muy waliya barik fil baniina wal banaat sëñ Tuubaa dafa ñaan yàlla mu barkeelal ko ay doomam moo xam doom yu góor yi la moo xam doom yu jigéen ñi la loolu sëñ Saliou Touré ci boppam mas na ma cee wax dara sax man ni ma ci 2013 la woon ne ma sëñ Tuubaa dafa ñaan yàlla mu yóbbaaleel ko ci tukkeem bi li ñuy wax doom ak soxna nga xam ne duñ def bàkkaar loolu sëñ Tuubaa da koo ñaanoon yàlla ba suñ borom nangul ko kon lu am solo la muy li nga xam ne sëñ Murtadaa andi na ko léegi bu ñu ñëwee nag ci ki nga xam ne moo nu fi tax a dajee tey jii nan la jëmmale yitte ju kawe jooju loolu wax nga ko léegi Seydina Omar ci sa biiri wax mooy ba muy wax naan ittaqullaha wabtaxu ilayhi alwasilata bu ko suñ borom di wax ci alquran di ñu digal ñu wut fii ab sëriñ la tax mu di ñu ko xam mooy yawma nad'u kulla unaasin bi imaamihim bis bi nga xam ne suñu borom bu ca yeggee buy woote mbooloo mu ci nekk da leen di woo ci turu seen sëriñ ci turu seen kilifa bis booba moo tax suñu borom digal ñu wut ab sëriñ fii ci àdduna ba yowmal xiyam nag bu ñu demee kon ñu xam ci turu kan lañ ñuy woo moo tax nag mu ne ñu kon na ngeen tënku ci ndigali sëriñ Tuubaa yooyu ba nga xam ne ëllëg bu sëriñ bi jógee boo ko toppee du ne la loo ma toppee loolu it lu am solo la moo wax ne nag bis booba itam sëriñ Tuubaa benn bis dong la ci benn kàddu dong la ci doon wut genn kàddu
daan ne képp koo xam ne bokk nga ci ñàkk ko tax a am na la wóor ne dimbali nga ko waaye koo xam ne nag bokkoo ci ñàkk ko tax a am ak koo mën a doon na la wóor ne féete woo ko fenn te defaloo ko dara baat boobu nag mooy li nga doon wax bu ñu yeggee yowmal xiyaam te yow ma nad'u kulla unaasin bi imaamihim ja bu ñu tuddee turu Serigne Touba ak njabootam di jóg mooy nun taalibe yi di jëf-jëf yoo xam ne ña fa nekkoon ñëpp ci ay góor yàlla dañuy mujj di laajte ne kii mooy kan ki nga xam ne bi ñu ko tuddee ba léegi ak njabootam ñooy jóg di def lii te moom jógagul waaye nee na su boobaa nag yonent bi alayhi salaatu wasalaam mooy jóg di xamal nit ñi kan mooy Serigne Touba Xaadimu Rasuul di leen wax lan la ko Serigne Touba Xaadimu Rasuul defaloon loolu nag ay cër yu kawe la yoo xam ne sëñ bu mag bi da koo am ci boromam te nag ko may mooy yitte ju kawe ji nga xam ne moom lañ doon wax léegi Cheikh Abdoul Ahad it donn ci moom yitte ju kawe jooju moom sëñ Abdoul Ahad loolu du bi mu nekkee xalifa Serigne Touba lañ ko gis ci moom jiitu na ko lu baree bari daanaka bu ñu ko tàmbalee rek ci diggante bi muy am fukki at ak juróom-ñett sëñ Abdoul Ahad diggante boobu ak bi muy doon xalifa muy diggante 1932 ba 1968 diggante boobu li fi sëñ Abdoul Ahad sos ci ay daara sanc ko fi ci ay daara ëpp na fukk daara bi muy am fukki at ak juróom-ñett lañ gis mu sanc daara Daaru Rahman la njëkk a sanc muy kër Sëñ Suwaybu gi nga xam ne moo nekk ci Daarul Xuddus ñu xamoon ko ci Daaru Naar Cheikh Abdoul Ahad foofu la njëkk a sanc boobu fukki at ak juróom-ñett la am ginnaaw ba mu fa jógee itam foofu yi nga xam ne mooy Daaru Rahman googu fi ñuy wax kaddu balloo ji itam di daara joo xam ne Sëñ Abdoul Ahad moo ko sanc ba mu koy sanc itam fukki at ak juróom-ñett la am loolu jàpp naa ne lu am solo la li tax ma koy indi di ko tàmbalee yitte ju kawe ni ko Cheikh Abdoul Ahad jëmmale mooy fii lañ koy tàmbalee Sëñ Tuubaa li mu indi mooy jàng ak jàngale ak defare Cheikh Abdoul Ahad it ci loolu la nekkoon waaye ba mu ciy nekk ci fukki atam ak juróom-ñett ci la ko tàmbali kaddu balloo ji googu kon ci fukki atam ak juróom-ñett ci la ko sanc waaye ñu gis Gelongal di dëkk boo xam ne itam daara joo xam ne Sëñ Omar Mbacke Gelongal moo fa dalal Cheikh Abdoul Ahad Cheikh Abdoul Ahad sanc ko ci atum 1935 booba Cheikh Abdoul Ahad mi ngi am ñaar fukki at ak benn ñu bari ci ñun ñii bu ñu amee diggante 18 ans gone la ñuy jàppe suñ bopp bu ñu amee ñaar fukki at gone la ñuy jàppe suñ bopp bu ñu amee ñeent fukki at sax dañuy wax ci turu ndawi koñ bi maanaam ci turu ndaw yi nga xam ne ñooy ndawi koñ bi da ngay gis kuy jël kàddu di wax ci seen tur te fekk am na ñeent fukki at mbaa mu am fanweeri at ak juróom Sëñ Abdoul Ahad bu muy am fukki at ak juróom-ñett ci la tàmbalee sax ci ay daara loolu bokk na ci li nga xam ne lu mat a fàttalee la fu mel ne kàbbu gay itam ba mu koy sanc booba 1936 la booba Sëñ Abdoul Ahad mi ngi am ñaar fukki at ak ñaar di 22 ans daara ju ci nekk yi bu ko sancee dafay yor ay mag ñoo xam ne ñoom la fay tarbiya di leen fa jàngal ñu di fi liggéeyal Serigne Touba ca tool yooyee kon loolu lu yaatu la loo xam ne mën nañ koo topp ba mu jeex xëy na waxtu wi duñu ko may waaye daal Cheikh Abdoul Ahad di jëmm joo xam ne yittee ju kawe jii ñuy wax fii la ko tàmbalee jëmmal mooy ginnaaw boo xamee ne jàng na tarbiyawu ba noppi ci Sëñ Modou Moustapha mu tàmbali nag di sanc ay daara yoo xam ne lam fay jëmmal mooy li nga xam ne moom la Serigne Touba andi woon ci kaw suuf loolu itam mën nañ cee fàttali loo xam ne lu am solo la ci yitte ju kawe joo xam ne teel na koo am te booba Sëñ Modou Moustapha mi ngi fi muy liggéey jumaa ji bi ko Sëñ Modou Moustapha di liggéey dafa am bis boo xam ne Cheikh Abdoul Ahad dafa mas a ñëw siyaare si Sëñ Modou Moustapha bi mu ñëwee siyaare si ko Sëñ Modou Moustapha ne ko demal seet jumaa ji nga xam ne moom laay defaral sa baay te loo ci xalaat nga ñëw wax ma ko ba noppee Cheikh Abdoul Ahad dem wër jumaa ji xool natt bi li ñu fondement ni mu toll népp ba noppi del si ci Sëñ Modou Moustapha bi mu ñëwee Sëñ Modou Moustapha ne ko loo gis ci jumaa ji mu ne ko jumaa ji day tubaarkàlla Mbàkke bu tuuti wut baax na Sëñ Modou Moustapha ne ko bu ma tey yokk nga yokk loolu tey kon da ngay xam li waral Cheikh Abdoul Ahad gis-gis bu sori bi mu am la ko may mooy yitte ju kawe ji nga xam ne moo ko lal te moom lañuy waxtaane nii muy lu am solo ci dundu Cheikh Abdoul Ahad loolu itam di loo xam ne la ko may bokk na ca mooy lim doon wax ci la Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul waxoon mooy Sëriñ Tuubaa dafa dog yoon woo xam ne ba mu ko dogee moom dong moo ca nekk mu ne nag ku ma topp ma dem ku ma toppul ma dem Cheikh Abdoul Ahad nee na loolu képp ku ko def mooy dog aw yoon ne ku ma topp ma dem ku ma toppul ma dem saa boo geesoo gis mbooloo sa gannaaw loolu dafay delluwaat ci lii saxaabi bi ñëwoon ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax ko ne ko dullani ala amalin ida amiltuhu ahabbani llahu wa ahabbani nnaasu dama bëgg nga wax ma loo xam ne su ma ko defee nit ñi danañ ma bëgg yàlla bëgg ma sallallahu alayhi wa sallam ne ko izhad fi dunya yuhibbuka llahu wazhad fi ma inda nnaas yuhibbuka nnaasu
da ngay dëddu àdduna boo bàyyee àdduna yàlla bëgg la waaye nit ñi boo leen bàyyee li ñu am te jël sa yoonu bopp nit ñi mujj bëgg la topp la loolu nag mooy képp koo xam ne dog na aw yoon ne ku ma topp ma dem ku ma toppul ma dem saa boo geesoo gis mbooloo ci sa gannaaw loolu kon ci liggéeyu Cheikh Abdoul Ahad ci liñ mën a xam ci li nga xam ne jëmmal na ko ci yitte ju kawe jooju ñuy wax loolu ci la bokk waaye ngir njëkkante ak waxtu wi bi ñu gisee moom Cheikh Abdoul Ahad mu doon xalifab Serigne Touba ci kaw suuf te loolu itam lu mu waxoon la ñenn ci ay mag ñu xam man mii di waxoon na ko sama waajur booba Sëñ Falloo fi nekk xamal ko ne ko dëkk bii da danaa dem ba yilif ko sama waajur ne ko kon Mbàkke bu boobaa bu ñu fàtte ginnaaw ba nag fàttewu ko ndax am na yeneen ak yeneen mbir yu ci am waaye loolu li muy wane mooy Cheikh Abdoul Ahad xam na cër bi nga xam ne moom la am ak li muy liggéeyal Serigne Touba lan la bi ma toogee ci xilaafa gi lan la njëkk a def li mu njëkk a def mooy bloqué lépp loo xam ne mën naa dox digganteem ak jëmmal li mu bëgg a jëmmal ci yitte ju kawe jooyu mooy wax ni dëkk bi ñett ñi ñoo fi nekk ñett ñi ñoo nekk ci dëkk bi doom rakk ak taalibe doom rakk ak taalibe ñett ñi ñoo nekk ci dëkk bi daan na ñett ñii nag muy doom muy rakk muy taalibe mayu ma ci kenn ku ñëw ci man di ma wax sikkus morom bi maanaam fexe na ba tëj kon buntu man Abdoul Ahad ma mere Seydina Omar Ba war koo jiitu ca Cheikh Abdoul Ahad war ko faa yàqal jéem a yàq digganteem ak moom loolu ci yitte ju kawe la bokk ndax saa boo dogee aw yoon woo xam ne dafa jëm ca yàlla faaw nga am ay gàllankoor yoo xam ne dalay gàllankoor yooyu nag muy obstacle yooyu nga fexe ba wut loo xam ne dana dox sa diggante ak moom loola itam lu cay baax lay doon te loolu la Cheikh Abdoul Ahad Mbacké teel a def daan na ñett ñii nga xam ne it ñoom laa fi fekk ñett ñi it ni leen yàlla def dong laa leen di def muy koo xam ne yàlla da koo jay danaa ko jay koo xam ne yàlla da koo teral ñu teral ko koo xam ne yàlla da koo bàyyi noonu ñu ba ko noonu mooy istidrajul mustadrak ak teral koo xam ne mukarram la ku yàlla teral ak neenal koo xam ne muhmal la mooy ku yàlla neenal ñett ñii itam Serigne Touba Xaadimu Rasuul wax nañu ñooy ñan waxoon nañu ne ñu ki ñu teral mooy ki nga xam ne sas wi ko suñu borom sas bàyyi na ko ba mu set wecci wala ñax gu ca nekk rek da koo gisul ñax gu mu ca bàyyi da koo gisul ki nga xam ne itam suñu borom da koo jay mooy sas wi ko suñu borom jay bay daggu ca genn ñax ba na ko suñu borom wéy di ko teral fii ci àdduna ki nga xam ne suñu borom da koo bàyyi noonu nag kooka moom ku ñuy bàyyi noonu la Cheikh Abdoul Ahad kon loolu la njëkk a tàmbalee li nga xam ne façon na koo liggéeyal Serigne Touba Xaadimu Rasuul ñu gis itam ci liggéeyam bi nga xam ne doon na ko liggéeyal Serigne Touba yitte ju kawe ji nga xam ne moom la ci jëmmal bu baax a baax a baax muy réalisation yi nga xam ne jëmmal na ko ci kaw suuf looy di lenn lu ci nekk loo xam ne ba mu koy def ca jamono xëy na ñi ko comprendre woon bëriwut ñi ko xamoon bëriwut waaye dépassé gu mu dépassé woon ñi mu jamonoonteel lu baree bari moo indi nii tey te loolu da ko doon gis ba di ko gis ci nit sax Cheikh Mouhamadul Mountakha mii Cheikh Abdoul Ahad gisoon na ko ci moom ba benn bis boo xam ne nee na ko maa ngi ñaan yàlla mu tim ñu ci sa jëmm ji maa ngi ñaan yàlla mu rus ñu ci sa jëmm ji loolu waxoon na ko Sëñ Mountakha la tax mu wax ko mooy principe yu nuróo yi Cheikh Mountakha Cheikh Abdoul Ahad mooy royukaay loolu itam gis nañ lim ko jural mooy li ñuy jëmmal ci ay projet ci yoonu murit xëy na loolu bu ñu ko waxtu yu mayee ca mujj ga daañu ci mën a ñëw waaye loolu Cheikh Abdoul Ahad lim ci jëmmal di loo xam ne ni mu ko jëmmalee delloo ko ci Matlabul Fawzayni te loolu itam muy projet de société Serigne Touba bi nga xam ne bind na ko bàyyi fi loolu Serigne Abdoul Ahad li mu jëmmal ci yitte ju kawe ji loolu moo ko may te loolu itam boo ca delloo yitte ju kawe Serigne Touba rek nga cay fekk ndax sëñ bi moom du tàllal loxo ku dul yàlla moo tax bi muy taalif Matlabul Fawzayni lu mu bëgg ci dëkk bi itam yàlla la koy ñaan waaye sëñ Modou Mamoun Niang nee na man bi may gëstu mbirum Cheikh Abdoul Ahad la ñu ko wax nee na sëñ Abdoul Ahad plan bi nga xam ne ci la doon sukkandiku di liggéeyal sëñ Touba ci dëkk bi moo doonoon Matlabul Fawzayni boobu di xasida gi nga xam ne sëñ bu mag bi moo ko taalif te wax ca mbooleem loo xam ne bëgg na ko ci dëkk bi ak mbooleem loo xam ne bëgg na ko ci ñi nga xam ne ñooy dëkke dëkk bi loolu itam di lu am solo waaye bokk na ci loolu sëñ Abdoul Ahad lim ci jëmmal ci jumaa ji ñu doon wax léegi mën nañ cee dellu ci yokkub jumaa ji ci nan la ko jëmmalee ci yitteem ju kawe gis ne fii jullikaay bu xat la te metti mu gis ne kon war nañ koo mën a yokk mu laaj 1,5 milliard ca jamono booba 1,5 milliard di loo xam ne nit ñi jàppoon nañ ne ñu bari di wax ne xaalis bi muy laaj moom 1,5 milliard kan moo ko mën a joxe nan lañ mën a def ba dajale 1,5 milliard waaye sëñ Abdoul Ahad bi mu ko laajee ci une semaine ci la 1,5 milliard yi dajee moom la sëñ Lamine Diop di wax naan kenn mosut a gis nit ku laaj milliard ak genn wàll mu mat ci ay bis te sa doom benn dërëm du te fóot
kii xam nga xoolul njaboot gi bàyyi tool gi mu booy koo gis demul soxna yaag doomam ya ñoo ko dogoon diirub li muy dund moom Sëñ Abdou Lahad doomam jenn nag yilifu benn tabax mbaa terrasse mbaa ceebu yàpp bu nii loolu itam lu am solo la ci liggéey bi nga xam ne Cheikh Abdou Ahad liggéey na ko te mu jëmmal ci lool yitte ju kawe ji nga xam ne jëmmal na ko ci liggéeyu Serigne Touba bii loolu itam bu ñu avancé tuuti dañuy gis fu mel ne Baxiya armée li Baxiya gi kañ la ko Sëñ Abdou Ahad rëddoon bàyyi fi 1986 ba mu koy rëdd di ko fi bàyyi itam booba amaana fee mu ko def bari na ñoo xam ne bu ñu leen fa mayoon pàkk ci jamono booba duñ ko bëgg waaye mu gis ne armée yii nga xam ne moo nekk ci jumaa ji ca kanam tuuti danañ dem ba armée yi nit danañ jóge fu ne ci àdduna bi di fi denc si ci biir dëkk bi mu nekk ay cimetière international su boobaa mën naa dem ba ëpp ay loxo danañ soxla feneen mu teel koo dagg bàyyi ko bu ko defutoon tey fu gën a sori te génn dëkk bi la ñuy def loolu itam xëy na moom ñaan gu nangu gi nga xam ne suñ borom nangul na ko Serigne Touba ci ak ayam moo waral loolu moo waral it mu am gis-gis boobu ci wàllu armeel yooyu loolu bokk na ci li nga xam ne Sëñ Baara Ñang ci boppam moom moo ko wax Sëñ Baara Ñang doonoon kilifa koo xam ne Sëñ Touba ko yar dafa wax ne at mi mujj a def ci kaw suuf la mu wax ne Cheikh Abdoul Ahad day mboolem li Sëñ Touba doon ñaan ci dëkk bi ci suuf si doon ko ñaan yàlla ci ayub Cheikh Abdoul Ahad la ko yàlla nangoo daan ne képp koo xam ne faatooti na bañ suul ko ci suuf si di Touba Sëñ Touba du jóg dina ramb suuf si moo lay rambul boppam daan ne loolu Sëñ Touba yàgg na koo ñaan suñ borom waaye ci ayub Cheikh Abdoul Ahad gii la ko nangule daan ne man mii nag ren jii laay mujjee woote màggal bi màggalu Touba la waxoon loolu laataa màggal gay del si ci la wàcc ab liggéey Sëñ Baara Ñang fii la dëkk ci Gédé kuñ xam na kon loolu xëy na bokk na ci li tax Cheikh Abdoul Ahad mën a jëmmal yi nga xam ne jëmmal na ko ci wet googu nga xam ne mooy li jëm ci wàllu armée yooyu bari na ay mbir yoo xam ne dama xamul waxtu wi bu kiyee ñu numtale di waaw kon fi ma koy daaneele mooy yi nga xam ne jëmmal na ko itam te mu yu am solo bokk na ci lu mel ne résidence Khadim Rasoul nga gis Sëñ Abdoul Ahad yitte jim ci am yitte ju kawe ji ci nekk mooy ba mu koy def booba Sëñ Murtada ñoom ñu ngi liggéey ci màggalu Touba gi xam nañ fi mu ne jafe-jafe yi ñuy am ci dalal ay gan ci dëkk bi ñaata kër la ñuy luyee ngir di fa dalal ay gan Sëñ Abdoul Ahad nag moom ci ak ayam la daggoon kër Sëñ Touba ngir lu mel noonu kër Sëñ Touba googu dem ba jur Seydina Omar ci àll bi nga nekk xam nga kër Sëñ Touba yane Paris yane Madrid yane Amérique yan njariñ la amal jullit ya fa nekk loolu di liggéeyu Cheikh Abdoul Ahad boo xam ne moom moo ko njëkk a tàmbali rôle consulat lay suyee ci dëkk ba boo dee ab jullit ñëw amoo foo dëkk ci kër Sëñ Touba gi boo amee doom ñi di ko jàngal ñu di la jàppale ba nga mën a demal sa bopp nga demal sa bopp dem liggéeyi dëkk wuti foo dëkk loolu nag nga xam ne Cheikh Abdoul Ahad tàmbali na ko te tàmbalee ko fii ci jumaa ji tàmbalee ko ci kër Sëñ Touba ga moo jur yeneen kër Sëñ Touba yi nga xam ne moo am ci adduna bi loolu seen bi yitte ju kawe kawe la joo xam ne faaw nga am vision bu soree sori xam itam li nga yor lan la ak doole ji fan la toll nga doog koo mën a def Sëñ Abdoul Ahad dafa xamoon loolu nag la ko may itam bokk na ci mooy loolu Sëñ Lamine Diop wax na ko ci wayam woowu wax ne ci ak ayam la Serigne Touba de am fi ne kër lu jiitu muy jiite mbaarum sëñ bi sax amuloon ci ak ayam la ñu am corniche ak i autoroute li jiitu muy jiite yoon yii yëpp ñall la woon ci ak ayam la ceebu jën bi yokk bu wér lu jiitu muy jiite ay benn nag yu néew la fi woon lu yooyu ci ak ayam la Touba yokk ci wàllu bu nekk lu jiitu muy jiite Touba ëpp nañ curongeen daal di wax ne ci ak ayam la Touba set ci lépp lu bon lu jiitu muy jiite Touba ak Kayaara yama yii yëpp lu Sëñ Abdoul Ahad jëmmal na ci dëkk bi teg ko ci yitteem ju kawe bokk na ci mooy raxas gi mu raxas dëkk bi ba mu set wecc tàqale waa dëkk bi ak lépp lu bon boo bëggee defar nit koo xam ne day doon nit ki yàlla bëgg faw da ngay waajal environnement bi nga xam ne ci lay yow ñoom Sëñ Murtada borom xam-xam yi ñoo koy faral di wax al insaanu ibnu bi'atihi nit ku nekk doom yi environnement bi ngay dund nga Cheikh Abdoul Ahad loolu la xam moo tax mu tere lépp loo xam ne lu lislaam bañ la ci dëkk bi ak lépp loo xam ne lu dëppoowut ak wormay Serigne Touba la mu tere ko ci biir dëkk bi ba noppi itam jël ci mesures yam ci war a jël maanaam indi gendarmerie ci dëkk bi lépp luñ fi war a tere ñu di ko tere képp ku lànki ne da nga ko fiy jëfee su boobaa gendarme yi jàpp la ñu yóbbu la njaareem tëj la ca kaso ba amoon nañ ay fan yoo xam ne moom lañ daan tëj ñi nga xam ne ñoom ñoo daan jëfe loolu Cheikh Abdoul Ahad daan tere ci biir dëkk bi di Touba loolu nag gis-gis bu sori ak yitte ju kawe moo ko may ndax lu metti woon la ca jamono booba itam lu metti woon la ca jamono booba yemul itam ci tere ko waaye di ko surveiller boppam léeg-léeg fu mu dégg ne fa lañ koy defee mu jekki-jekki wàcc bàyyi ba guddi wàcc ci dëkk bi xool
ba xam li muy tere ndax ñi koy tere bàyyi leen ko wala ñi ngi wéy di ko fi jëfe am déet. nit ñëw na ci moom ne ko li ngay tere de Mbàkke am na ñoo xam ne dañuy làqatu di ko def mu ne ko sant naa ci yàlla ndax yàlla mi leen ko tere ñu lànk bañ koo bàyyi man mii di jaaw yàlla ma tere leen ko ñu di ko làqatu ñu di ma làqatu di ko def kon sant naa ci yàlla ba nga xamee ne am naa ci ñoom loo xam ne yàlla mi leen bind sax nanguluñ ko kon loolu ak cant la ci man. jàpp naa ne loolu nag ay mbir la yu am solo yoo xam ne xëy na mënees na koo gën a détaillé ba mu gën a yaatu waaye mbir yu am solo la yoo xam ne ba ci taxawu ndaw ñi nga xam ne dañuy toll ci jàng mu taxawu leen ñu jàng ndaw ñi toll ci samp kër mu taxawu leen ñu samp kër wutal leen ay soxna wutal leen ab dund wutal leen lépp loo xam ne danañ ko soxla ci biir kër gi fexe itam ba kilifteefam darale ba nga xam ne jamono yi Sëñ Abdou Lahad li ñuy wax ay passeport diplomatique mën a génn dem fu la neex yooyu amutoon ci ay jamono mbaa balaa koo kenn am Sëñ Abdou Lahad da koy yëg ba noppi. dégg naa ci Sëñ Seexul Sëñ Abdou Khadir mu ne mas naa dem di wuti di ñaani visa maanaam déposé wu documents yi fii ci Sëñ Abdou Lahad fañ ko war a déposé la ko déposé ñu yanoo documents yi foofa indil ko Sëñ Abdou Lahad. Sëñ Abdou Lahad da ko woo ba mu ñëw mu toog mu ne ko da ngaa bëgg a tukki mu ne ko waaw mu ne ko lan nga jublu ci tukki bi génnee documents yi ci boppam wan ko ko mu xam ne kon jamono booba kenn ko mën a séqi sa jéego génn dëkk bii ci njabootu Sëñ Tuubaa gi ci njabootu yoonu murit wii ci lu ndigalul Sëñ Abdou Lahad loola kenn mënu ko woon ci jamono booba. loola itam lu yaatoo yaatu la ci digganteem itam ak ñi nga xam ne ñooy autorité politique yi nga xam ne ñoo fi nekkoon te jamono booba mu doxee ci noo xam ne itam fexe na ba doon ki nga xam ne mooy dimbale taalibe yi baykat yi doon seen porte-parole doon kii sol aw dàllal di dox seen diggante ak gouvernement bi bu baykat yi bayee ba noppi gouvernement bi bëgg koo jënde njëg goo xam ne bokkut ak li nga xam ne arrangé na baykat yi mu solu dàllam dem ba ca président de la république xamal ne ko lii kat boo ko jëndee ci njëg gii dana lor baykat yi te dana leen indil jafe-jafe ñu dellu ci ginnaaw def li nga xam ne moo arrangé baykat yi bu delsee itam baykat yi buñ bayee ba noppi bëgg a jël li ñu bay ngir xëy na léeg-léeg bëgg a lekk lu neex tax da leen koy wax ne leen bay ba noppi jël fukki kiloy dugub jaay ko jënd ko benn kilo ceeb loolu ak yàq la jël juróomi kiloy dugub jaay ko jënd ko benn kilo suukar loolu ak yàq la li ñuy def mooy nañ xam ne yàlla moo ñu ci boolewut ñu xam ne ñun dañ caa bokkut muy ci ceeb ba ak ci suukar sa ñu yam ci li nga xam ne moo tolloog suñu doole loolu ay mbir la yoo xam ne dafay dimbali nit ki ci mu mën a garder foi mën a garder pas-pasam mën a garder diineem loolu la Sëñ Abdou Lahad doon def di ci dimbale nit ñi wutal ñu dëkk boo xam ne dox na lu am nañ fi lu dox suñu digganteeg lu ñuy yóbbee ay bàkkaar yeneen dëkk yi foo ci dem da ngay gis ne ndaw ñi ñoo dàq tux ñoo dàq def lu bon lépp luy yàq jikko ñoo ko dàq def ñun fii ci Touba bari na ci ndaw ñoo xam ne xamuñu nu sàngara mel koo ci xel woon sàngara ci kaasu verre jox ko da koy naan ñun Cheikh Abdou Lahad moo tax xamuñu loolu nu mel loolu yitte ju kawe li ngay wax ci UNESCO bi nga xam ne defoon nañ Touba ville modèle Sëñ Abdou Lahad yebal délégation Sëñ Moustapha Saliou yàlla na ko yàlla teeru ci yërmandem di gën a kawe Sëñ Ahmadul Muxtaar Daaru Xuddoos Sëñ Maamunum Sëñ Fallu ñu def délégation bu mag dem représenté fa Touba loolu la ko waraloon mooy taxawaayu Cheikh Abdou Lahad ci dëkk bi ba Touba nekk ville modèle kenn du fi tux kenn du fi tëgg ay sabar kenn du fi fecc kenn du fi def loo xam ne lu yàq jikko la kon nit ki mënta am yitte ju kawe jooju mu am ci lam ca war a am egg ca fa mu ca bëgg a egg lu dul ne environnement bi mu nekk environnement bu set la bu dëppoog l'islam la bu dëppoog njàngalem yonente bi la alayhi salaatu wasalaam moom la waykat ba doon wax naan doo dox lu mat kilomètre ci réew yi yépp a ci yem te gisuloo nit ku tux ab Marlboro wala Pone mbaa sax mu mandi ci ñollam mbaa mu naan fi sëng mbaa sax mu log fii piyon kay dox di ràpp fële boon loolu lu Sëñ Abdou Lahad tàqale la ak waa Touba tey ji ba Touba nekk tey dëkk bu sell bi nga xam ne moom la Sëñ Touba bëggoon te doon ko ñaan yàlla ba doon wax naan wajal bihi daariya kal madina barakatan wa kaabatan masuna du xalaat mën na ko mënu ko moom dafa waxoon ne gennuk listixaar laa am ci mbirum Sëñ Touba saa bu ma ko yëkkatee day yomb bu dee lu ko neex la waaye bu dee loo xam ne neexu ko nag bu ma ko yëkkatee day jafe moom nee na genn listixaar googu la amoon ci liggéey bi muy liggéeyal Serigne Touba wax yi itam ne liggéeyal Serigne Touba yi lu yomb la ñun la ci suñu wàll mooy façon maanaam bu ñu façon liggéeyal Serigne Touba rek la ca def sëñ bi ci boppam moom moo koy defal boppam waxal na ko boppam ñëpp dégg mooy Serigne Touba da lay liggéeyloo ba noppi boo tàmbalee mu yeggale ko bu ko yeggalee ba noppi nag bàyyi la ak sag ba ñëpp ne yaa ko def fekk sëñ bi dalaa sagal waaye moom moo ko def
ñun ci jamono yooyu lañu toll, ci jamono yooyu lañu dogee yoonu murit. moom ci boppam ci doyloo gi mu doyloo woon Sëñ Tuubaa bokk na ci la koy gën a firndeel ci li mu doon liggéeyal sëriñ bi mooy am na bis boo xam ni sëñ Modou Mamoun Ñang moo ñëw ci moom dal ne ko Mbàkke de am na nit ñi luñ lay jëwee sëñ Modou sëñ mag bi sëñ Abdou Lahad ne ko ah xanaa de nit ñi lu ne lañ may waxal lu ñu waxati mu ne ko yow daal Mbàkke nit ñi nee nañ jinne yi ñoo lay jox xaalis mu ne ko lu tax ñu wax loolu sëñ Modou Mamoun ne ko yow nee nañ da ngay xëy fii daal ne tey de man na maa lugg tabandoor maanaam mooy yoruma daal ba da ngay wax sax ne bàcc nañ la doxee ni maanaam nañ xool fu ñu mën a lijjantee rek dépense kër gi ba dara ñëw sëñ Modou Mamoun ne ko diggante bi ngay xëy ne mën na maa lugg tabandoor tey fi nga toog wax ko duñ gis kenn dugg fi ku lay joxub xaalis duñ gis itam kenn génnee fi ku jàpp ne war na laa mën a joxub xaalis ñu fekk la foofu wax la ci liggéeyu Sëñ Tuubaa ji yitte ju rëy joo xam ne lim bu rëy moo koy faj nga jël sa loxo yi dugal ko ci sa poos yu rëy yi rek daal di génne teg daal ne bénti ne dem leen faji ko moo tax nit ñi ne xanaa Sëñ Abdu moom nit ñi jinne yi ñoo koy jox xaalis bi ko waxee loolu Sëñ Abdu Lahad wax Sëñ Modou Mamoun Ñang ne ko jinne yi joxuñu ma xaalis sax de Sëñ Tuubaa mi may suturaa la gaaw nga xam ne moom kon ba muy jël loxoom di ko dugal ci biir poosam ngir génnee fab xaalis denc ko fa waaye xam na ne Sëñ Tuubaa mi muy liggéeyal du ko gàccaal moo tax saa bu dugalee loxoom it sëñ bi wutalal ko fa lam ko fay wutalal mu génnee ko faj ci ay kaajo loolu Sëñ Modou Mamoun Ñang ci boppam moo ko nettali wax ko ak moom maa ko déggee itam ci doomam yi ñuy wax Sëñ Fallu Ñang foofu la Cheikh Abdou Lahad nekkoon ci digganteem ak Sëñ Tuubaa ñun itam foofu la ñu war a nekk mooy doyloo Sëñ Tuubaa ci lépp lu ñuy dugg doyloo Sëñ Tuubaa ci lépp lu ñu nekk bañ a nangoo déglu benn influence boo xam ne dafay jóge ci bitti ñëw di ñu xeebloo li ñu nekk ñun ndax ci àdduna bi l'islam ju wér yoo xam ne mel na ni ko yàlla bëggee fii dong la am muy Touba Touba gi dong ngay ñëw fekk fii raay boo xam ne dañ koo gas lu tollook juróom fukki kilomètre bu ci nekk ci at moo xam ne 1929 la mètre bu ci nekk ñu fay ci 200 000 francs ca jamono yooya te raay bi dañ koo xëcc uniquement dong pour tabax juma loolu fii dong la am amul feneen ci àdduna amul fenn ci àdduna bi dëkk boo xam ne dañ koo sos muy dëkk bu mag a mag boo xam ne la tax ñu sos ko jaamu yàlla dong la fii dong la am muy Touba beneen dëkk bu dul boobu boo demee doo ko fekk lu mel noonu fii dong la am muy dëkk bu mag boo xam ne kenn mosu fee sujjootal ku dul yàlla beneen dëkk bu mag boo dem mas naa am église wala leneen loo xam ne dañ fay jaamoo yàlla lu dul lislaam ji nga xam ne mooy sunna si Yonent bi alayhi salaatu wasalaam Touba mooy benn dëkk bi nga xam ne ba ñu ko sosee ba léegi kenn mosu fee jaamul lenn lu dul jalla jalaaluhu wa azza kamaaluhu loolu fii dong la am yii nag nga xam ne daje na ci suñu biir ñun mu doon loo xam ne tey Cheikh Abdou Lahad jëmmal na ci lu rëy rëy ñu sàmm ko mu sàmm ñu ñun ba nga xam ne bu ñu bëggee bon duñ ko man mbaa day jafe ci ñun mbaa da ngay am moyens yi dëgg pour mën a bon loolu jàpp naa ne war nañoo mën a fexe ba sàmm ko niñ koy sàmmee itam mooy ànd ci ak fit ni ko sëñ Murtada waxee léegi fit woo xam ne lépp lu ñuy dugg ñu xam ne sëñ Tuubaa moo ca ne bu ñu tàmbalee mooy yeggal ni ko Cheikh Mouhamadul Mountakha di defee te sëñ Abdou Lahad tàmbali woon ko sëñ Murtada wax na ko ci université bii ba mu koy tàmbali jotoon naa tàmbali ba tàmbalee tabax yi yebal sëñ Modou Mamoun Ñang mu dem Madinatul Munawwara mu dem gëstu université ba nga xam ne mooy jaamiat Madinatul Munawwara xool programme ba xool kulliyaat ya fa nekk yépp mu jël programme bi indi fii ngir ñu mën a tabax fii ab université boo xam ne ci la njaboot bi di jàng te jamono booba ñu toog ba ci jamono bii Cheikh Mouhamadul Mountakha ñëw yeggale ko def ko complexe boo xam ne tey jii ñëpp nga cay jàng yooyu nag li mu war a jur mooy ñun ñu fexe ba dugg ci université bi jàng fi li nga xam ne moom la sëriñ bi bëgg ñu jàng ko buñ fi noppee itam ñu di ko jëfee loolu la sëriñ bi bëgg ci ñun te ñun loolu lañ war a sàmm ci yitte ji nga xam ne moom la ñuy waxtaanee boobu ba léegi te loolu nag lu Cheikh Abdou Lahad def lu baree bari la loo xam ne mën nañ cee wax lu baree bari man koo yaatal ci lu baree bari waaye xëy na waxtu wi mën na koo bañ a maye waaye li ëpp solo daal si Seydina Omar mooy ñun nañu décomplexé Sëñ Abdou Lahad décomplexé nañu bu yàgg ba muy sol mbubbum Baay Laat booba kenn solu ko ba muy jël mbubbum Baay Laat bi ñu ko solloo ñun lam ci jublu woon mooy ñu mën a sàmm suñu aada ak suñu cosaan ba nga xam ne du ñu sànku ci ak colka geneen ku bokkut ak gi nga xam ne mooy gi méngoog li Sëñ Tuubaa jàngale kon koo xam ne bàyyiwuñu sax ci ni ñuy soloo bàyyiwuñu ci nan la ñuy jàppee Sëñ Tuubaa bu njëkk réew mii di Sénégal dugg fi administration bu Sénégal bii sax lu jafele woon ci murid yi Cheikh Abdou Lahad ñëw
taxawaay boo xam ne ñimeeloo murid yëpp ba ñëpp am fitu dund seenu taalibe fu ñu fi mën a nekk ci biir réew mi loolu Cheikh Abdoul Ahad moo ko indi fii ci réew mi fexe ba murid yëpp am fit di dund Sëñ Tuubaa waaye itam jàngal ñu nan la ñuy jàppee Sëñ Tuubaa bu baax mii ñu bañ koo yemale ak kenn bañ a xalaat kenn it di ko xalaat du tee nag ñuy maslaa ak ñëpp ku ñu war a seqal jàmm ñu seq ko ak yow ku ñu war a wormaal it ñu jox la worma ju mat sëkk waaye nag sëñ bi moom ñu ber ko ni ko yàlla bere loolu Sëñ Abdoul Ahad jàngal na ko murid yi te def ko ci ñoom jàngal murid yi itam ci li ñuy wax li ñuy wax autonomie maanaam am fitu lépp lu ñu war a wax ca kaw loo xam ne lu Sëñ Tuubaa wax la ñu wax ko tàmbalee ko ca rajo bi nga xam ne amoon na fi muy rajo bi fi newoon ñëpp xam nañ ko lam ca wax ñun ñëpp dégg nañ ko muy ay leetar yu ñu koy bind di ko jàmbat ci seen digganteeg rajo bi mu waxal boppam ne bis naka tey rajo bi bu mu fi jaarati du màggal du leneen jël ay responsabilité daan ne man nag li may def mooy bu fekkente ne lii mënta dakk rajo bi directeur bi moo ko moom ba lu ko neex lañ ciy wax lu ko neexul kenn du ko ci wax bu fekkente ne noonu la demee rek nañu leer bu fekkente ne ñun nag dañ dut ay sénégalais nañu leer bisu tey bu boobaa danaa ko def ne rajo ba ca Mali wala ñu def ko ne rajo ba ca Guinée responsabilité yooyu la doon jël moom Cheikh Abdoul Ahad loolu nag ci lañ ko war a roy ñun mooy xam ne fii ñu toll di Sénégal sur le plan économique sur le plan démographique yoonu murid mooy yoonu wi fi ëpp doole loolu nag ñu xam ne itam amul ci àddina nit ku mën a indi projet boo xam ne day gën projet de société bi fi Sëñ Tuubaa bàyyi ak nit mënta indi projet boo xam ne itam mën naa régler suñuy problème ba egg ci foo xam ne projet Sëriñ Tuubaa bii mënu ko faa régler su boobaa nag ñu am fu lay jël njàngalem Sëñ Tuubaa mi yóbbu ko fépp ci réew mi yóbbu ko fépp ci àdduna bi fuñ mën a dem ba jàngale ko fa ñu jàngale ko fa waaye itam bañ a am complexe ci di ko wax fenn di ko bañ a wax fenn loolu itam bokk na ci yi nga xam ne war nañ koo sàmmee liggéey Sëñ Tuubaa bi nga xam ne Cheikh Abdoul Ahad liggéey na ko fi may daaneele sama kàddu mooy seede boo xam ne Sëñ Saliou Mbacké ambassadeur moom Sëñ Modou Moustapha seede woon na ko ci Cheikh Abdoul Ahad te muy yu am solo yoo xam ni jàpp naa ne day dëggal lii ñu doon wax léegi rek Sëñ Saliou daf ko wax ne ko innal xilaafata laa tara kuf an wala tarda siwaaka isamiyan wa asila xilaafa gii nga toog jiite njaboot ak Sëñ Tuubaa gii daal Mbacké yow dongu la jàpp ci gàttal maanaam xilaafa gi yow la jàpp kit naa ma gunnu kay daa waxafta muxaatiban law la aqidata xat bu'ista rasula maanaam ñun sax boo taxawee di wax ak ñun bu fekkonte ne du li ñu yonente bi sallallahu alayhi wasallam wax ci alquran mooy yonente bi mooy ki yàlla di mujj a yónni su boobaa kon ñun danañ njortu ne mbaa ñu gëm mbaa ñu fas ne sax yow suñ borom moo la yónni ci ñun loolu nag day dellu ci lam doon wax naan képp koo xam ne boo nee dama ne ñu ne la na la wóor ne mursal nga teg ñañu ca ña ngay waxal yàllante nag nga xam ko ba wax leen loo xam ne seen njariñul adduna dana ci juddoo seen njariñul alaxira dana ci juddoo wax ko ne ko du taxaabu bi wa taasuri wal axaakuli yaqbilu xasmuhu taqbila maanaam sa jamono sa xilaafa mooy jamonoy bëggante gi mooy jamonoy soppante gi mooy jamonoy mbokkoo gi mooy jamono ji nga xam ne ñaar ñu meroo woon sax jubóo nañ ci sa ay gi nga xam ne ay bu neex la loolu Sëñ Saliou Mbacké ambassadeur di doomi Sëñ Modou Moustapha moo ko seede ci Cheikh Abdoul Ahad ak yeneen yu bari Seydina Omar waaye daal kon mën nañoo wàcce foofu suñu kàddu santaat Serigne Touba bu baax a baax am mbégte itam ci fii ñu teew ñaanal borom ëtt bi di Serigne Cheikhouna suñu borom gën a guddal aw fanam ñaanal itam njabootam gi nga xam ne jiitu nañ ku mel ne Serigne Sidi suñu borom teeru ko ci yërmandeen bi gën a kawe ci barkeb Cheikhouna Ahmadul Khadim yi ñaanal itam ki nga xam ne mooy Serigne Abdou Samad mii nga xam ne sëñ bi dalee na boole ak moom ci coordination bi ci liggéey bi ñu ngi koy nuyu di ko ziyaara te di ko ñaanal moom itam liggéey bi yegg fa mu bëgg fa nga xam ne sëriñ bi bëgg na mu yegg fa sant leen gërëm leen ak mbooleem ñi nga xam ne ñi ngi doon seetaan ci télé bi muy Maarif TV ak Khadimiya Rafa TV ak mbooleem ñi nga xam ne ñi ngi doon seetaan gërëm itam mbooleem fédération daayira bi nga xam ne mooy Maarif ñaan Serigne Touba Khadimu Rasul nangu seenu liggéey ci barkeb Cheikh Abdoul Ahad wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh